أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm di nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk suñu juróom fukkeelu daje ak juróom benn waaw leçon 56 waaye ñu ngi nekkit ci xëtuk juróom fukkeel ak ñett page 53 boroom Laxdari nee na wa isa saha bu juumee al maamum dafa juum maamum waxoon nañ leen ni mooy ki ñu jiite al imam mooy ka jiitu waaye maamum mooy ki topp ci gannaaw ki jiitu waaw kooku mooy ki ñu jiite al maamum dafa juum am lum def lem juum def ko mi ngi ci kanam aw naasa wala mu jayaxu waaw wala mu jayaxu ay nelaw jàpp ko muy jayaxu ak ngëmmente ko jàpp ba muy jayaxu aw zuima wala tañceef ko wala dañ koo tañc wala dañu koo tañc ala ruku'i waral rukuu ba maanaam moom maamum yi mu taxawandool dañu koo jege ba tañc ko dañoo jege ak moom tañc ko ba mënta rukuu waaw dañ koo tañc lu mel ni yenn xew-xew yi mbooloo mu bari mu daje yu mel noonu dina ci am waaw xat-xat loo ba looloo tax jamono ji ñu nekk nii feebar boobu ñuy dégg waaw coronavirus ñu ciy bañ yenn mbooloo yi ndax mbooloo bu baree rek xat-xat loo dana am raj-raj loo bu amee nag moom bul xam lu ne mën na caa am mi ngi noonu moo tax muy wax ne képp koo xamante ni dañu laa tànc wala boog dangaa juum wala boog nga doon jayaxu waxu wate moom loolu ba muy am fi xayril ula nekkul ca rakkaan bu njëkk ba kon rakkaan ñaareel la wala ñetteel wala ñeenteelu rakkaan gis nga bu dee rakkaan bu njëkk ba la moom dañ koo raw rek loolu la ñuy àtte dañ koo raw moom dafa ñëw kon te fekkewul rukon ba rek la ñuy daal di àtte am ngi noonu kon raw nañ ko moom ku ñu raw ni muy def rek noonu lay def continuer moo tax mu leeral ni waxoo fi xayril ula te loolu ba muy am nekkul ci premier rakkaan bi bu doon premier rakkaan bi dañ ko raw waaw ku ñu raw nu muy def rek noonu lay def léegi rukon ba raw na ko waaw loolu la naan fa in tamia bu yaakaaree bu amee njort bu rafet bu amee yaakaar fi idrakil imaam yi ci jot imaam am na yaakaar ni mën naa rukon bi ñoom sujjóoti nañ waaye moom am na yaakaar ni mën naa rukon siggi dem fekki imaam waaw ca sujjóot ba xabla rafi'ihi la njëkk mu imaam di yëkkatiku mina sajdati thaniyati ca sujjóotum ñaareel ba bu dee yaakaar na ni mën na ko fee rukon continuer julleem fekki imaam te imaam du jógagun ca sujjóotu ñaareel ba maanaam imaam du ko fekkaat ci kaw daal kon bu dee yaakaar na fi loolu rakaa na ko rukon wala xiqahu tem dabi imaam waaw mu toppi imaam na ko rukon te mu toppi imaam na rukon ko te toppi imaam mu ne wa in lam yatma bu fi yaakaarul loolu nag bu ko yaakaarul bu fekkente ni yaakaarul loolu baat bee ci gannaaw nag fii idrakil imaam yi la dana ñëwaat du fa idrakil imaam yi waaw dafa am yenn Laxdari yoo xam ne dañuy bind fa idrakil imaam yi waaye fii idrakil imaam yi waaw bu ko yaakaaree na ko rukon te toppi imaam wala xeqahu mu yéegi ko mooy mu toppi ko
waaye nag wa in lam yatma bu ko yaakaarul nag bu fekkente ni wër na ko bu fi nekkee di rukon ka siggi imaam dana continuer sujjóotu ñaareel ba jógaat fekk ko ci kaw kon bu boobaa nag na fa ni ñukk rukon ba loolu lay wax loolu la naan wa in lam yatma ndem xaymemul loolu bu dee yaakaarul loolu taraka na bàyyi ar rukon ba bàyyi na rukon ba kon na la wóor ni léegi moom am na benn rakka bu ci biir julli gi boo xam ne amu ko mooy rakka boobu nga xam ne dafa man jóg nag soog a witar mu ngi noonu moo tax mu ne summa awtara gannaaw ba mu daal di witar waaw bu defee noonu ba pare bu sëlmalee ba sujjóot ba'da salaam daal di witar sëñ bi nee na wa man takallama képp ku wax bayna shafii diggante safaa wal watri ak witar moom daal julli na safaa ba mu jeex mu wax fa soxlaam doog a witar waaw saahiyan ngir juum fala shay alayhi dara waru ko ca loola mu def waaw in kaana ndem nekk na nag amidan dik tay bu dee moo ko tay ba mu koy def kuriha si béef na la mu def waaye wala shay alayhi dara nag waru ko ca loola mu def ba léegi waaye nag def na lu ñu sib mu ne nag wal masbuuqu ku ñu raw dangaa ñëw fekk imaam rawale benn rakka wala mu rawale ñaari rakka nga dugg si ci julli gi kooku lay wax ne in adraka ndem jot na ndem am na maal imaam yi ànd ak imaam aqalla lu gën a néew min rakaatin cib rakka fala yasjudu du sujjóot maahu di ànd ak imaam waaw du sujjóot ànd ak imaam ban sujjóotul juuma tax muy wax maanaam bu imaam amee ab xabla salaam bul dem di ànd ak moom bu amee baada salaam bu fa nekk naan damay sujjóot baada salaam bi gannaaw bu ma fayee ba noppi déedéet loolu lay wax ne wal masbuuxu ku ñu raw in adraka ndéem jot na muy ndéem am na maal imaam yi ànd ak imaam aqalla lu gën a néew min rakaatin ci rakka lam ci am mëtulub rakka fala yasjudu du sujjóot maahu ànd ak imaam du sujjóot ànd ak moom de mu ne la qabliyan déet muy sujjóot di ànd ak moom sujjóotub xabla ba bu dee imaam dafa am xabla wala baadiyan te it déet muy sujjóot ànd ak moom sujjóotu baada ndéem imaam dafa am ab baada salaam waaw mu ne nag fa in sajada bu sujjóotee maahu ànd ak imaam ab xabla wala mu dem sujjóot ànd ak imaam ab baada bu doon baada sax du sujjóot ànd ak moom day bàyyi ba noppi waaye bu sujjóotee ànd ak imaam nag batalat yàqu na salaatu julleem bu boobaa julleem yàqu na kon dafa war a bàyyi imaam moom mu sujjóot moom mu jóg mot li julleem waaw bu julleem matee mu sëlmal te du sujjóot dara waaye bu fekkente nag nekk na fa di ànd ak imaam di sujjóot wala mu naan imaam bu sëlmale ma def nii ma def bu boobaa bokk yàq na julleem yàlla na borom bi tabaaraka wa taala dafa ni dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla la mbaa xam la it lu ci lëndam gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa la ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uridu illah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh